Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñi fi tew ñep di len ziar di len bal wax di len balax di len ndokelati ci wër wi man kat ma saña ñaxtu bu question xawé sax rek ñu né capitaine daara ji du nonu nak daara ji du nonu dé buma grévé ngén am problème dé yalla baxna yalla baxna sant yalla sant yalla ndax amna lo xamné ñiko wara waxtané waxtané ko ci barab bañ ko wara waxtané ci jamono bañ ko wara waxtané lo rek doyna sant yalla xam nga sax ci lay ñew ci sank bi ñu expliquer note gi ay ré daf ma xawa japp da xeyna dañ ko indé amna solo ay da melni bal bi dal na a 130 du moy nak note ma ci togn sama mbokk bi sank bu ma ngi parier sax niko boko déchiffrer ma am luma la jox way man sax ma ngi xol est ce que firi gi duma fayé ko ba paré sok kay wax way comme ay nongo dara lañ ñun ñepp ño far kon ñu bokk ko rek na xam nga buñu né Allahu akbar Allahu akbar yalla mo kawé yalla mo mag ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah xibil sey beut te dajé ak deug xibil sey beut te dajé ak deug mais xam nga ñu bëri liñ dul comprendre moy ñaari ashhadu an la ilaha illa allah lañu tudd ñaari ashhadu anna muhammadan rasulullah mais ay père la ce qui fait que bo indi premier ashhadu an la ilaha illa allah bi fo nga père ko ak premier ashhadu anna muhammadan rasulullah ce qui fait que pour dégg ko lan la xipil ci beut te day ak borom deug te sédel ni jox nako kam ko wara jox mu indi la deug gi bo le premier père deuxième père bi ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah xolal sedel ni ki nga amal affaire moy borom ngeenel te indi na la ki nga xamni mo meuna fexé ba nga jeriño ngeenel la khayya ala sala kay len wuyuma ci len di jeri khayya ala al fala ndax mu meuna jur ci yenu len di saxal allahu akbar allahu akbar yalla yaatu yalla tabe la ilaha illa allah ken du mom kon nak ci bir lool barke kilifa rek ci bir lool noddu bu mel non ndax nak li ñuy baye xel xam nga ñu ngi wax lire lan la xam lu deug est ce que kon ñun bu ñuy toge di deg noddu gi ak mo fañ ka koy noddale ban ci ñaari lay deg do la jara xol motax nak ki nga xam ni yow duggal nga lol ci nopam ba muy nek lire bu ko déggé nam ko wara déggé comme ni nga waxé sax falay ka baré way nak fi len bal bi lalé moy da ngay yakane fin bi ci bammel la bammel du fin transfert d'angle comme transfert la ba légui génno ci loxo yalla est-ce que sañ nga seulmal bo seulmelé yang ci sursi lolo tax ñu bëri di ñaan seen borom yalla nañ fi sax dund fi dé fi dékki fi c'est pas pour rien ndax xam nga bo fi dundé dé fi rek mu jeex bo déké est-ce que am nga garantie
motax liñ ko waxé sax ban mo ci gëna woor té moy julli bi amul selmal fa nga xassé tambali kabar gi abadan rek motax miri lu jara set la miri lu jara xol la xam nga motax yaaka na question bi ñëw na sank sax ci digënté yenente yalla Musa Khadir ñong koy waxtané fi légui pourtant c'est pas compliqué yenente yalla Musa amna communication bi mais amul connection Khadir xeyna amul communication bi ci waxine mais amna connection bi motax Musa bu ko nexé wax ak yalla wa est-ce que tout temps la yalla di am jotam kon fo ñu baye ba gisé c'est pas tout temps motax limi am communication amna information yu fay recc Khadir amna connection bi bu amul communication bi waxul ak yalla directement amna connection bu xol dina ko permettre en temps réel mu am données yi mu soxla pour meuna interpréter li mo wara interpréter dégg li mo wara dégg ce qui fait ki am communication ak ki am connection buñu andul meuna motalanté mbiri du sorti le son bi fofu lolou la mbiri c'est extraordinaire motax horizontalité bi ni ngeen ko indé sank mo ci nek té moy fek indi wo tiofel déggu ko da fay jaxé parce que tiofel mo la meuna indil perception bu bes bo xamné mo lay permettre nga meuna comprendre lan motax yalla di meuna doxale ak nit demay doxale ak mom limay indi en fait ci sen dernière question sank ci sen exposé périphérie bi lan la mais ben périphérie mo am motax ben réseau rek am mu yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam lolo tax fuñ tuddé yalla tudd ko mom risque ngi ci na est ce paré nga pour lool motax il faut nga jot ci yonnati bi ba paré ala nga mëna connecté ci réseau bi mais connexion buñ ko waxé signal bi amna débit bi amna way dafa am luñ woyé ping mën nga am signal bu fort am débit bu fort waye ce ping boko réglé wul sa connexion du jaar yon do connecté lo xam lan motax di nga cliquer tay am buy am di ngenté ñaaré paquet de données lu ping bi gëna kawé différence bi di gëna yaatu temps bi nga am entre si yow sa action ak récompense bi mu wara indi di gëna yaatu motax lool tamit jarna soralé ci bir pa xamna sax ah bon mbiri mom kuñ buñ ko topé non lay xawa doy war ñu jéma xol question yi kon ba xam bismillah amna mbokk bu tuddu ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam comme ni nga indé que ni mom moy périphérie bi kon lan mo taxone yonante bi soxla dem def al isra wa al miraj cérémonie officielle ci walu waxtan ak ñi nekk de l'autre côté té ñu tuddé len ñi faatu ene ndax lolu connexion la wala du connexion nit ñi ko reuyal rek wayé du lu jaxé na fekk ngay yegg li nga wara yegg rek na waxuma la dara yeen say nga am sa mbokk bu laax mom moy contact yow ne la nangam nga ñew na fekk nak nga am lo recevoir un message yo rek ci nek mais malheureusement nak ci cas yu melo nit ñi dañuy mëna compliquer lu compliqué wu mëna jafé lu jafé wu parce que lima ci wax sank mo ci nek bammel du fin transfert donc ce qui fait que day melni nga ne sama mbokk diw da tuk il faut nga am numéro France am crédit gu doy soko mëna jot wessu wul li ce qui fait que nak nit ki fek deful lol ah munu jot ko mu wowul no rek ci tek wa amna koy laaj ci cadre connexion bobu ba tay piratage du réseau est ce que c'est possible ah boudé am dé dana ma jaxal
ndax réseau bu yalla xalaat teural ko tek ko denko ko ku paré mu farlu ci ah fu ko say say di jaar dana ma jaaxal de duma ne mulul nek nak ndax yalla mum ciobarem la am way bu amé dana ma jaaxal de nako laaj ci walu wifi bi fekke ne dañuy partager connexion bi te wifi bi am code neena nan lañuy def ba am code wifi bobu nonu wala dañ ñukoy jox tamit code bi nga am sa téléphone am sa connexion ta sa partage de connexion ku ci bëgg connecter bu la fekk ci nu muy def amul pexé il faut mu ñëw wax ji nak moy légui est-ce que dang kay fayé ko xaaliss est-ce que dang kay fayé ko service ak non kay fayé ko wala est-ce que dang ko koy jox gratuitement yépp ay paramètres parce que li ngay soralé moy yow sa connexion bo jëndé passit du connexion bu illimité bu pass bi jéxé fo nga jëndal wax ji nak moy légui nit ki bu connecter ci sa connexion consommer lu upp la mo ron consommer noy def ak mom motax njabot gu duggé ci bir eutu kilifa il faut momit mu am lu mu participer ci bir connexion bi ndax sino dana gado ak amna ko indi ay bi inna lillahi ibadan idha aradu arad muni fofu est ce que meun nañu ci cadre connexion bi meun nañu jappé lolu ko xamni connexion dafa stable digënté mak boromam wala connexion bu illimité lañ koy déggé connexion bu illimité mënul am xana gaaw ci jënd pass rek ci nit niñ ko déggé mais meun nañ jappé di stabilité wu connexion wala sax sûreté wu connexion parce que ñaari bokkul connexion bu stable moy comme liñ ko indé sans moy ping bi bu fekke nak normal la permettre la nga meuna am circulation d'information bu fluide sûreté de connexion moy manam yow à ton niveau waxuñu réseau bi dé yow ci sa niveau yow kén du dugg sa appareil pirater lako yakhal la sa connexion motax mo ngi ko déggé ñaar yépp ci sama déggé dé am nako indi est-ce que doute ak taradut dengi est-ce que ñaar yoyu meuna yak connexion bi wala mu yéxal ko Dey def ñaar yeb sax parce que ko xamne ci yoon certitude ak preuve ci existence am ak nek am ak magam yang ko am ba nga juddo nga bëgg mag faté ko wala nga bëgg mak diko lam lamé foko tek teko ko fenn ce qui fait que fofu waxuma sax perte de connexion mën na xni filtrage mën na ci am da xam nga wifi di nga am mot de passe n'empêche do mëna connecter lo da fay fek sa adresse mac dañ ko filtrer ci système bi lo dugal code dañ la ko interdire do jall dub bu bari ak dengi bu bari lolou lay indi mais nak bu bari la wax parce que amna fo xamni yoy meun na la permettre nga gëna yok sa digënté ak sa borom gëna améliorer connexion mais amna fo xamni bo fa aggé tayef lay xaw neew ndax ko xamni bép preuve bép léral bo meuna soxla tél na la ko jox bo fi nekké diko né non est-ce duggu na fi genn na fi bobo ya ko tay non rek la déwé ci ni ko sunu responsable moral jangalé wo ci arunus le symbolisme bobu non ci cadre connexion bi nuñ ko mën dégg wa xam nga yoyu day delu rek ci catégorie yi ngeen tudon sans am na ño xamné ci bir symbole yoyu lañ mëna yégué en fait sen communication sen digënté ak sen borom ci bir lolu sax man limay poser moy est-ce que forcément catégorie kessé ngeen limité est-ce que fofu rek ngeen xata man dama ragal ni même capacité wu bok ci catégorie da ngeen ko xaw xatal da di nga gis ko xamé dana bok ci catégorie yu bari wala sax bok ci catégorie yépp ce qui fait que yalla amul fu ko recc fa ina tasbun amna ko don laaj ci cadre position ndax dañu ñëw fekk sahaba bi te depp mu tepp ko dem ci sayyidina omar fekk ko mu jaaxal mu def connexion bi wala def lèr gi ba ci nelaw est-ce que connexion bi da fay dag wala da fay meun na continuer perpétuellement
quelle que soit position bi nga nek ah bu bamel dagul connexion yakana ne la du ko dag de am na ko poser tamit ci cadre télépathie wala connexion neuronale ak tuduna tamit batu clairvoyance yoy non yeb naka lañ ko mën déggé ci biir connexion bobu non est-ce que bi ngay am ak sa borom mo lay moy egg ci mayla tamit nga mën ko am ak sa ay morom mu dugg ci cadre télépathie bobu connexion neuronale wala même clairvoyance ngay mën di gis lay ñew waaw yoy yeb sax xeyna ay mbir yu bokul la mais essentiellement le problème reste le même té mo yoy ay module la ci biir fonctionnement humain wax ji nak moy module yoy bu fekkul nga tal ko mëno ko jëfëndiko so nga tal ko wala ñu talal lako mëno ko jëfëndiko ñi koy jëfëndiko nak dafa fekk ñom seen bossi tak peu importe nak baxam dañ ko tal wala dañ leen ko tal capacité yoy dafa exister nit amna yu ëpp yoy amna yu ëpp doole yoy amna yu gëna doy war yoy amna yu gëna complexe yoy mais day fekk mu actif bu actiful mëno ko jëre ñom non rek la toll tion question bu muju bi may ki laacc ndax nit mën na xalaat ba xalaat lu jitu juddom ba xam li jitu juddom donc rappel bob muy def ci roh parce que roh du dekk rek ci ben aduna manam roh mën na jog yalla sante ko mission ci aduna sangam mu liggey fa ba agal bu pare roh bi day delu ci xeyna mën na jël ben temps def ay rapport am et cetera mais gannaaw lolou bu waré delu ci benen mission il faut ñu raxas ko amna luñuy li ñenn ñi bok di bëgg woy le puits des âmes fofu lu roh yi di jaar ñu nettoyer len mais le problème parce que yene tak tak yene manam pep poussière ci ben aduna meuna tak ci roh bu démé ci benen aduna pep bob meuna soppé ko nek fébar bo xamné meuna alak xel li lo tax nécessité wu nettoyage bobu di am mais nettoyage bobu limi am am solo non lay meuna dissé ci roh am roh yiko atanal ce qui fait que très souvent disay gogo moy tax melni du genre amnésie buy am ci roh gi mais du ñep lay affecté am naño xamni tay ji bu lolu amé mën na lañ bané affecté ben façon mën na am sax soxlo wuñ ben nettoyage bu metti bi ce qui fait que mën na bañ di ci ñom ba mu jeer ce qui fait que day melni yeen say li tax sax ka yoy la plupart du temps moy am moy aduna biñu joggé ak biñu déllu ci danaka ben wala mu nek voyage entre dimension ak dimension té moy da nga gañu ci dimension bi wala ñoo liggéey ci même aduna mais ci benen dimension ce qui fait que fofu dina am ay similarité yo xamni dana am digënté ñaari dimension bien vrai que du doon yépp parce que déjà première différence moy dé nga fi ya nga dund fi mais événement yi fa jotta jaar du similaire loolu lay permettre na légui comme même roh bi la dina mëna fatali ko né ah aduna sangam nangam amon na fi lolu ben ci possibilité yi amna nak yi nga xamni dañuy xol ci kanam di gis fofu tamit beure na ay possibilité yi tax lolu meuna nek te moy amna yo xamni en fait analyse fay len wër biñ ci am moy am qualité bo xamni daf len di téla permé ñu meuna am simulation bu correct amna ñeneen ño xamni mais ñong kay wax sax ki nga xamni tay julle mo ngi tambalé ci biiru yaayam mais koko bu télé am connexion yalla tel ko wax mbiri fi ak fi la jëm mais dina xam fu mbiri jëm ainsi de suite ku télé sheikh khalifa wala ko xamné yow sheikh khalifa sheikh nga mom bala ngay ñew lo tamit même chose ba légui ci connexion bi rek la waaw xamna bu ku mujj ki dafa am lu mu laaj ci cadre njabot bu nekk ci atu khalifa te mu tudd batu al wasla jokk mu ni won nak comme que daf ci joxe exemple sheikh al-hajj malik di nga nek ci eutam neena te do jeriño programme motax muni ban yon len njabot ki di jaar pour jokk ci kilifa lol nak dina dépendre ci kilifa amna kilifa yo xamne sen yermandi sen njabot agna fo xamne duñ la baye yow nga ci son ñom ñoy tel ñew jégal amna ñeneen ño xamni duñu nango jégalul ludul tel nga woné ni mat nga len njabot amna yeneen ño xamni da nga def 50 ñu def 50 ainsi de suite ku ci nek ak méthode ba ngay fonctionner des mel c'est comme connexion yi ñuy wax sax ci partage xam nga buñ né partage de connexion yor nga sa téléphone moy sama téléphone mën nga partager ma partager mais est-ce que mag yow ñoo bokk code ce qui fait ki bëgg connecter ci sama boss bu la laye sa code du connecter ci sama boss
ki bo connecté ci sa boss bu ma layé sama code dugo ko ci sa boss di connecté c'est le même principe ko ci nek kilifa bu nek ak façon bi muy nangoñu jégué ko lolou yakarna bon ci li ma xam bok non le mérite de fonctionner yakarna oui da mel ni yoyé la won ah mo ngako benen yon dina ñaxtu nak ba sha sa neena dama far faruma sax de faruma sax de ah de delu ci li ngeen don wax sank rek ba xam yalla da far ah waaw bu ko nexé far yalla bu ko nexé far ndax limu investir ci yonenti bi daj ko ci mom ah bu farul fum ko tek mais est-ce que sax far nga ko meuna tuddé wala xam athlétam c'est très important dafa xam athlétam bo xamé sa athlète xam nga lim meun xam nga lim meunul xam nga dafa am ben athlète buma dégg mune man limay sante yalla ci sama coach moy formé wuma ci ma nek rek le meilleur du monde daf ma formé de façon à ce que sama pire jour sama mauvais jour lay nek le meilleur du monde kon nak sama meilleur jour bu xam fan lay toll yalla momit façon bobu la yalla momit façon boko jarale mauvais jour doko gis na fek nga wek sa bop ci mom rek lo rek fi nek xena yonenti mom amna ko ci yalla nitu yalla yi amnañ ko ci yonenti ainsi de suite nit ñi tay dañuy sante yalla ndax ñun luñu am dafa fek ñu wéko ci ki ñu wara wéko lolou kessé la motax ñu ngi koy wax sax bi passé amna yo xamni bokay dégg ay réda lay japp na da ngay xamni ki koy wax ben dafa xamul li xew wala dafa gëlem wala xeyna bon amna lu ko japp ndax xam nga dafa am baat bo xamni ñu ngi koy wax bo ba légui fi ñu nek gisunu fi mak gisunu fi ndaw njabot rek lañ fi gis ku baat njabot nak baat nga njabot ay c'est que am ñu xamné ay détails la ay détails retardant la ku ci bëgg attardé wu sa bop wax dëgg neex yalla di nga xey jëppi sa bop na di nga xamné yi boko bayé won di nga am leneen lotal motax ku yabudi def nak ku yabudi tay ku yabudi dégg té dégg am na lo xamné da fay xajul wax dëgg neex yalla ndax benn njabot benn ëtt benn paspas nga bëgg na dal non c'est que ñi fontu baxul len rek am nak wote lo nekul ah bu la yalla di werr da lay bet rek fi nek sama njabotu gor gi ku bëgg de dugg seen biir gi nga dang len di xajale billahi da nga xamugul li xew da nga xamugul li xew muy mak di ndaw di goor di jigen et gi ku bëgg ne dang koy tass insha allah di nga am lu la doy insha allah di nga am lu la doy mo rek la toll kon nak dañ bay detail dañ bay yenn xëccoo yu ndaw na wañi mustachil bu amé 150 ans bu amé 2 ans ben la pass bi nek ci mom mo nek ci mom rek lo rek ci nek waye taxaw ni mustachil la lu fi yaqo yaqo yaq lu fi sosu yaqo sos ci lu yaq yaay kan legui boko tassé sax après yaay kan taxaw ci kanamu yalla mu gën lay jep taxaw ci kanamu yonenté mu gën lay jep wa legui lolou luko fi jar faut faire attention nañu bay détail te concentré ci liñu wat ay njabot lañu tambalé ko ci man mi njabot kot la dama ni nongo bu deuguer fi rek taxaw fi di bëgg ray nit nongo kot la njabot dongola ñepp nonu wax ji nak rawante gi fenn la kan mo gëna mëna deggu ci limu gëm kan mo gëna mëna dundul limu gëm ndax taxaw fi mustachid la ah wa buñu bu événement xewé wala taxaw xewé nga né sama xol la nga fa sama ñaan nga fa té mu wër li sey ciir bañu yaay kan wa motax jëru guddal sax ma yakarna ah wax ju ag do fa ko mom te yakarna fi ay doftogo ni
kon nak di gëna sant yalla di ñaan yalla muy xépté dolli di xép di dolli di xép di dolli ci lepp luy jëriñ ma té bu muy xép nako xép ci suñu matadi waye buy dolli na dolli ci mom tollu wayam ci mbaxam ak ci barké mag ñuy yaakar kaddu yu guddu na ba paré xamna pap cheikh mo may jini dama far bala ñu may gëna incriminer ñu ñaanalante bok té yéwé ko ba benen kon ñu def fatiha jurom ñetti quraish falakh ak na salatul fatih yéwé ko ba benen inshallah bismillah jamono ji ñu tollu ni nak am wir jafé na lol sénégalais yi bari seen bop eubu ndax jambatuk fébar yu sew sewaan waye nak deglu len bu baax ma jox len xibaar bu neex pharmacie al maktoum indi na len ay solution yu gaaw yombu ta am sécurité képp ko am ndoxum city yaram buy xassan yaram buy tang sa kawar di rouge say tank di xar gaawal gaaw jokko ak pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum mu ngi ci diwanu grand yoff yow dal demal rek jël sa garab solution fi le fekk baax yow mi amé hémorroïde mo xam interne wala externe sonal la lol ba di fa da ngay jaxlé fexel le tout jokok pharmacie al maktoum amna ñoo xamne nak seen biir da fay joy di yuxlu metti ba dañuy jaxlé fexel gaaw ba jot ci garabu pharmacie al maktoum pharmacie al maktoum faiblesse sexuelle mo ci gaaw manam niw katan mum boko defé ba jot ci garabu pharmacie al maktoum di nga xamne fi moy la solution yeen ñi nekk ci biir rew mi ak biti rew soxla ci garabu pharmacie al maktoum gaaw len gaaw ngeen wote ci 77 604 0771 77 604 0771 pharmacie al maktoum mu ngi ci diwanu grand yoff te li ci gëna neex nak modi pharmacie al maktoum dañ leen indiil ay savon yu bes tak lepp ngir xex ndoxum city defar satin bamuy nesnesi kon nak gaw leen contacter pharmacie al maktoum ndax de kat wet gu yaram baxna ci domi adama yarama pharmacie al maktoum